Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu mboolem ñu nekk ci al ibadul xidma yépp di nuyu waa Sénégal yépp di rafetlu bu baax kàddu yi sëñ Habib Sy ak kàddu yi sëñ Fallou Jumaada yi mu mel ne egg nañ ci ku ne noonu ma ko waxee ku réew mi ñor sa kàddu mën naa tàbbi ci réew mi fi mu toll mun nag wax dëgg ci réew mi lañ bokk te it magum jëmb lan ndax am nañ juróom-benn fukki at ak ñaar kon ci réew mi lañ bokk amee xalaat suñuy xalaat it nu war koy génne di ko tasaare ci lu mel nii bu amee ndax it ñu mën cee jariñu ndax noonu ko sëñ Fallou waxe ci référendum ba yaakaar naa kenn ku ne déggoon na suñu kàddu ci jamono yooya dañ ca waxoon ndéppit teg nañ ci suñu bët lii am nag kenn yéenewu ko réew mi ndax ku sañoon boo dëkkee cim réew mu am jàmm ku sañoon boo dëkkee cim réew sa moroomi réew yi ya nga séqal ñu naw lool sa waa réew ci wet yépp lii am léegi nag du dara lu dul dafa am lu ñu yëkkati muy lan muy mel ne kilifteef dañ ko bëgg a jële ci réew mi mépp réew moo xam ne nag amatul kilifteef ci nii rek lay doxe kilifteef gi gan la ku ne xam na ne ñi fi jiitu ñépp joxoon nañ cër diine ji joxoon nañ cër ñi nekk ci boppu diine ji daan diisoog ñoom xam ne ñoom dañoo ne ci bopp bi waaye ñi ñoo yilif ba taxoon na lu yëngu lu ne balañ caa dox ab jéego dañ ciy déglu seeni kilifa ko tàmbalee ci Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade ku ci ne daan nga dugg ci mbir nga jekki-jekki rocceeku ca mbir ma te fekk booba sa ndigalal kilifa nga dégg moo tax nga rocceeku buñ dee dem nag ba jamono di dox mu mel ne kilifteef googu dafay jóge dañ ko fay jële ndax lañ ko fay jële mooy xeex kilifa ci doyral ay waxam xeex kilifa pour wane ne moo ñépp yam te loolu lépp di pexey tubaab bi rek te na ma ko waxoon ci référendum ba pexey tubaab bi rek ndax tubaab bi moom képp ko xamante ne dangaa topp ci ginnaawam tey jëfandikoo ay ndigalam doo am genn kilifa goo xam ne danga ko respecté fii ci Sénégal ngëm-ngëm yi nga xam ne moom la waa réew mi dundit doo ko gëm danga koy wan ginnaaw te fekk na booba day ñàkk xam la waaye ngëm-ngëm yooyu waa réew mi gëm ndimbal la ci koo xamante ne dangaa nekk ci bopp réew mi
ndax li tax mu nekk ndimbal ku ne xam ne ne jéye jóg kilifa yëkkati baatam mu mel ne dañ caa sottim ndox loolu Sénégal gi rek buñ dee xool réewi Afrique yi Sénégal gi rek moo ko ci am waaye ñooñu itam damay jàpp ne su fekkente ne maanaam yow dafa mel ne da ngay xeex seen baat boobu dafay mel ne da nga leen di ñàkkal fayda dafa mel ne da ngaa bëggoon waa réew mi yépp dutuñu leen teg fenn di dund loolu bu ñu demee nag ba lu mel nii am day jafe lool ñu mën caa yëkkati seen kàddu ndax la koy waral mooy yow cër ba nga leen war na jox ci buñ la nee bàyyil nga bàyyi da nga leen koo joxut ku ne xam ne jogay moom kenn tanewu la ci maanaam moom lu màtt na ko te it génn ko ci mbir jafe na loolu nag di danser bu rëy ci koo xam ne dangaa nekk ci boppum réew moo tax ñu waroon a delloo si xol yi te ñuy bàyyi xelit di bañ rek di fi jële ci mer di fi teg kenn ci mer ndax noonu ko sëñ Habib si waxe ci ne rëccu na ndax moom bokk na nee na bokk naa ci ñi doon xeex Abdoulaye Wade waaye rëccu na ci jogoy mii nga xam ne moo fi nekk tey da ko wax rek si waaye mook ñu bari ñu la ko bokkaloon ñu bari la waxaale dafa jot doomi soxna yi takku dafa jot doomi soxna yi boole seen bopp dafa jot doomi soxna yi nekk benn àndandoo dajaloo waxtaan ci seen biir xam ne doon population réew te toujours it ngay jël nit ñoo xamante ne wax dëgg yàlla bokkul ak ñoom réalité bokkul ak ñoom gëm-gëm bokkul ak ñoom sax am réew di leen teg ci sa kanam sa kanamu njaboot loolu moom war naa jeex ci réew mi war naa jeex ci réew mi te loolu ñun ñëpp teg nañ suñu bët ndax mboolem ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne bis boo laajee réew mi ba jox la ko it la lay xamal ne la dëkku fi bis bu ko yorutu doo ko fi gis ndax ña doon seeni sëriñ tegoon leen fi ñu nekkal leen fi ñooñu dafa am luñ sartoon teg ñoom jaaral fi ñu bëgg bu sam réew dee tàkk ñu jël la fat kon a xam na ne colonisation yépp daanaka ci loolu la ñuy dox su ko defee nag ka fa nekk moom ginnaaw nekkalu fa réew ma yoonam ci réew muy tàkk yoonam ci lu fay yàqu yoonam ci jikko yu yàqu ndax moom dëkku fa loolu nag nii Sénégal tëddee jàpp naa ne gindiku war naa jot ci kilifa yépp boole seen bopp daara yépp boole seen bopp mbootaay yi fi nekk yépp boole seen bopp ndax lu mel nii la koy dindi du doon ay caaxaan mbir lay doon moo xamante ne mu ñuy waajal lay doon mbir moom mu ñuy waajal nag dafay jar kenn duutu xoolati intérêt tariixa kenn duutu xoolati intérêt ONC ba ma bokk wala kër kii ba ma bokk dara lu ma bokk duutoo ko xool dañuy xam ne daal intérêt réew mi la ñëpp war a maase ci ñu ànd ndoo ngir taxawu ba
taxawal fi loo xam ne bu ëllëgee suñuy sët ak suñuy sëtaat daañu xam ne ñoom de seen maam yi am na loolu ba mu jotee taxaw nañ ca war a taxawee def nañ ca war a defee ndax nii ñun politiciens yi di fooyee boo ci génne booba daf laa neex waaye ñoom ñëpp benn lañ ñoom ñëpp benn lañ loo ci wax kee rek lii sëñ Fallou Jumaada wax ne gàddu golo lañ waaw boo ci didee genn golo naan moo gën a rafet ay bët wala nga génn ci genn golo naan moo gën a rafetub genn golo googu daf laa neex rek waaye ñoom ñëpp ay golo lañ te du ñu mas a taxawul islaam du ñu mas a dimbali lislaam du ñu mas a taxaw ci luy jëmal islaam kanam loolu nag ahlul islaam jot na ñu boole seen bopp nag nekk benn fas yéene taxawaay boo xamante ne ci xam-xam la ñuy jaare akum xel ba lijjanti guta gi nga xamante ne ku di jullit te wala nga def sénégalais te dëkk Sénégal wane xam nga ne guta googu yaa ngi ci guta googu nag faw nun ñi fi nekk bañ cee xeeb suñu bopp nun ñi fi nekk di jullit ñuy wax ay 96% ay musulman wax dëgg yàlla jaadootut ñu dinu ndax ci difficile pour régner dinu utiliser noo xamante ne war nañ caa mën a génne suñu bopp lii ñuy doxale nag am xel da ko nangootut jaadu na ñu taxaw jaadu na ñu dajaloo jaadu na ñu fexe ba noonu ma ko waxee ci tàmbali bi doomi soxna yëpp boole seen bopp te yàlla rek tax boole seen bopp ngir defar réew mi rek te yàlla rek tax boole seen bopp delloo si dignité ji mag ñi amoon ci réew mii ba tax kenn mësta mën a def ci naka sudul noona te booba la ko waral mooy dañoo amoon ay kilifa ku ne gis na avènement Mauritanie Sénégal départ ba mu wóor ne keroog président Abdou Diouf bi mu génnee CETEVO dem Touba seeti Sëñ Bilal Mbàkke ku ne xam na ne jéyee ja naroon a am ndax booba moom jóg goo xam ne booba songo ak Sénégal rek la fa suñu yéene lu ko Sëriñ Abdou Lahad wax dalal te xam ne jëflante ak Mauritanie ginnaaw bi la ñëpp xam ne Saddam moo soxla woon occidentaux yi bëgg koo jaaree ci Sénégal te buñ ko ci jaaree kon lu ñuy def mooy taal Sénégal moom ba mu dib dóom ba occidentaux yi jóge di fekk Sénégal ab dóom la moom ba noppi kon loolu la kilifteef moo ci génne Sénégal kilifteef moo mënta ñàkk koo xamante ne yow sa toogaay bépp dafa mel ne xeex kilifteef lu la kilifa wax nga dindi sànni ca àll ba fasoo yéene jëfandikoo dara lu la kilifa di digal kon mooy li ma leen waxoon ni leen gàddu golo rek la golo goo ci jël ba defe ne bu golo gay ñëwee tane golo gay ñëw mooy yées loolu nag jar na ñu ànd ak sunum xel ba lu mel nii moom ñu fexe ba mu jeex ci biir doomi soxna yi ñu fexe ba nag suñ réew mii nu jël rek di ko foyee nag ay nit di jóge feneen rek di nu ilif loolu jaadu na nag ñi fi dëkk nag te di jullit nag te lislaam ñor leen nag ñu taxaw taxawaay boo xamante ne daañu dog nag buumu njaam googu noonu yi ko sëriñ Habib si waxe ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp dafa tollook rek maanaam bu lu mel ni amee ku ci yëkkatiwul sa kàddu day mel ne réew mi ñuru la te ñun réew mi amuñu fudul réew mi adduna bi li muy yaatu yaatu Sénégal lañ ci am ndax li nu gën a ñor lépp dafay nekk kon nag ginnaaw fi leen dëkk moom lañu yàlla moomale dañ koy nangu te téye ko waaye nag danoo war a boole suñu bopp nekk benn te téye ko nag noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf yàlla na yàlla delloo si jàmm
ci réew mi yal na yàlla delloo si dal waaye yal na fi yàlla delloo si dëgg yal na yàlla delloo si dëgëral lislaam ci Sénégal gii ba nii ñu ko xeexee daara yi nekk ci tumuranke nit ñu baax ñi nekk ci tumuranke ndax kenn xamut koy waxal kenn xamut foo jëm te loolu lépp du dara lu dul ay nit yoo xamante ne ñoo leen jël teg leen ci suñ kanam te dara réew mi yitteelu leen loolu yal na ko yàlla saafara moom mi nga xam ne lu mu saafarawu jërë ngeen jëf